waaw kay mbokk mi ma dafay laaj nag ne dañ ko fam ko wax ne nit ki bu fekkee dafa yor alal ju war a aje màkk balaa aji war naa xool ci dëkkandoo yi ko war lu ci tolloog juróomi kër mu laaj ba xam bu fekkee am nañu dund mu dundale leen ko mu dem bu fekkee amuñu dund nag mu dundal leen ko te toog moo déedéet dem màkka farata la bokk ci ponki lislaam yi dëgg la nag ci suñ mbirum imaam Maalik mi ñu nekk dañ naan bokkul ci li ñuy wax maanaam alwaajibul fawri mooy warugar yi nga xam ne day jàmp mais boo ko amee man ko rek da ngaa war a dem bu di dem am bàkkaar déedéet alwujubu taraaxi la mooy man nga ko am te man ko ba noppi nee naa xaar ba ëllëg te loolu bàkkaar du la ci fekk insha allah taala waaye ànd ak loolu lépp nag bu ko nit ki amee te man ko te bëgg koo def moom kenn sartalu ko loola dundal say dëkkandoo seen dund waru la wut yàlla ci ñoom nag moom yàlla na di leen defal lu baax di leen gestu di leen dimbali waaye nag du tax ñu ne seen dund daa war ba boo yoree alal di moo màkk sax xam ne dunduñ sax nga jëriñoo alal ji ci leneen njëriñ loolu lislaam daganalal sax du bàkkaar waxuma laak nag nga war a aji màkka yor alal ja déedéet loolu sañ ngaa dem aji màkka dangaa war a dem aji màkka sax laay wax du ma ne sañ te du ci yàq dara insha allahu taala yooyu nit ñi duñ ci faral di juum lu bare waxi aada rek la yaa ngi naan ndax waxi aada ba lislaam ko jàngal di waxi aada rek la dundal say dëkkandoo du lu la war rafet na nag ci xel ndax ba ci arab yi mii noonu nañ ko ñu koy faral di taggee kun naa xaysum no asim alimin xar yi bokkoon ci jamono yi ci maanaam jahiliya ngir bi wax banu tamim bëy yoo xam ne arab yi dañ ko ci kañ lool ngir daa wone ak tabe ndax du daa bañ lekk moom dong ba mas di wax ak soxnaam nan ko ay abnata abdillahi wa abnata malikin wa abnata zil burdayni wal farasil wardi ida ma sonati zada faltamisi lahu akilan fa inni lastu akilahu waxdi axan taarixan aw jaara baytin fa innani axaafu malaamati al ahadisi min baadi wax ma ne wa kayfa yasixu l maru zadan wa jaaruhu wa kayfa yasixu l maru zadan wa jaaruhu xafifu lmiha baadi lxasaasati waljahdi wala lmawtu xayrun min ziyarati baaxilin yulaaxidu atrafa al akili ala hamdi wa inni la abdu dayf min xayri zillatin wa ma fiya illa tilka min shay'in abdi yaakaar noonu dafa waxeeti woon ne yow sama soxna si boo defatee aw ñam bu ma ko teg man dong faaw nga ni mu la waree nga togg teg ni la waree nga wut ñoo bokkal waaye am du ma lekk man dong moo xam nag nga génn dajeeg tukkikat boo xamut wala nga woo sama dëkkandoo waaye bu ma tegal aw ñam man dong du ma ko lekk man dong ndax ragal naa commentaire nit ñi sama ginnaaw ci ne damaa nay ndeysaan jamono jaahiliya la daal di wax ne ndax nit ki dana dal xelam mu yor ab dund di ko dundee te dëkkandoom fés ak ñàkk fés ab xiif moom rek mu toog di dund rek di lekk noonu fekk sa dëkkandoo yorul dara te nga xam ko wala mu ñàkk ngee te nga xam ko daan ne xam naa ne dee moo gën dëkk ku nay mbaa seeti ko koo xam ne booy lekk sax ma ngay xool na ngay lekkee ndeysaan lii la li mooy jamono kii xablal islam la laata lislaam ci loolu wax yu mel nii kon am na yoo xam ne yàgg na fi bàyyi xel dëkkandoo ci ni ngay dundee waaye taxul nag ñu ne nag boo amee loo xam ne xaj màkk xaj na ca ba nga am yéene def ko faaw nga dundal say dëkkandoo boo ko mu defut bul jël ngay dem déedéet loolu day wax la rek xaj màkk faratal di ponk ci ponki lislaam yi ku ko man ci lu dul benn ngànt danga ko war a taxawe ji nag yooyu du ko gàllankoor waaw ndax dundal say dëkkandoo du la war man ngaa wut nag yàlla ci ñoom dimbul leen gestu leen te yàlla ndax tuyaaba ju réegi ci waaye nag it wërta fanq sa farata ju mel noonu wala taala aram bi